Wa assalamu alaykum mbokk juliti mbokk talibé ak képp ki nga xamné rek yow yaay safo berné ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak dañ leen di indil benen recette bo xamanténi si bu ngeen xolé défaron nañ fi li nga xamné mo nékkon ton ñu défon ci suñu ñaari variété ton bi nga xamné dafa amone tomate ak ton bi nga xamanténi moutarde la amone donc ma daal di néwon dina réserver benn bi dama koy def mu gëna bëri parce que dafa am luma ci togg donc si ton bobu lay jël daal di ñëw indi len benen recette bo xamne mën na nek rer agn wala xëd wala ndogu yena xam rek lu len neex comme ñu ngi ci koor gi mom xamna ni mom dina bax lool ci jañeñ yek yoy donc mu ngi ni pour lool dinañ soxla nak ton bi nga xamne lañu défar man bu tomate bi la choisir ku nek choisir lu la neex même so amé poisson fumé aussi da kay def dinañ soxla aussi nen dina soxla courgette bu ngeen xolé dama yor ñaari variété so amé ben tant mieux amul ben problème ma soxla fromage aussi donc fromage bu la neex man damay amé dina def mozzarella ak aussi touti parmesan dinañ soxla mélange d'épices sans plus tarder nak duñu def rek lu dul and ak yeen si wañu bismillah Voilà, courgette yi li ngeen gis ni moy dama koy jël dal di koy def ay tranches yu sew. Donc mom la koy def melni comme kuy waja defar gratin. Donc mu ngi ni damay trancher rek bismillah. Ñu fexé rek ba tranche yépp xawa tollo. Voilà, bu amé yu dag comme nima def ni légui, c'est pas grave. So amé sa mandoline mën nga ko def nga xamni leppay ndiro tollo. Mais lolou yef duko ci jar nañ fexé rek ba xol numu gëna sewé rek pour ñun tant mieux voilà donc ni lañuy yeggalé ñaar yépp même chose même ki bi la koy daggé après ñu dal di ñëw wan leen inshallah la gis ngeen fim nek ni liñuy def moy gis nga dag na courgette yi ba paré donc mu ngi nonu même concept que nen bima defaron te ma dagone poivron même chose la rek damay jël légui nen donc no, bo amé nen yu dij mën nga jël 6 man ma ngi jël je crois 8 de 4 wow 8 nen parce que apparemment dañ né nen yu dij la waye len yi mom yu sew dañu touti donc mu ngi ni légui ki nga xamné par exemple mom day xol ay affaire cholestérol mënu lek nen lu bari lima koy suggérer moy mën na def recette bi mais à la place da fay dindi jaune d'œuf yi bu ko défé nga xamni da fay jël blanc bi kessé day def la même chose man mën na jël ñun mën nañu lek jaune d'œuf yi motax duñ ko séparer duñu def lenn ni rek lañ koy jëlé gis nga voilà ñu tek donc recette bi ni dam ka daan def bi nga xamantene xalé dañ nekkon bi sama doom yi gëne nek xalé xam nga xalé yi ñom dañ la naan duñu lek li surtout ton ton mom bëgguñu ko bo waxe ñu neul da fay xéñ jeun ak yu keen xamul donc yow li ngay def moy so nekké parent da ngay am ay astuces yo xamantene comme li ñuy wax rek mak mën moy ëpp sagar ay fem donc yow da ngay jël affaire yi nga diko xol nak ngay jouer des fois dama daan def par exemple buma deful li ma def comme ni ma defone aussi bi may défar omelette bu japonais ma jël ki carotte ma fejet ko aussi bobu tamit da fay rafet trop parce que gis ngeen bima ko lemé fele ni mu rafeté won day def la même chose aussi au lieu de ngay def yi so amulé courgette jëlal carotte nga rapé walé ko ci bir nen bi batiko bu ko défé nga am li nga soxla lepp ci bir gaay duñu nand dara donc lolo tax ma ci def fromage ni nga xamanteni néna len xalé yi lo bëgg ñu lek def ci fromage nga xol duñu xamé liñ nan biñ deub ak buñu bojj donc mu ngi ni damay def touti lait dama ko faté won wax mais xam ngeen ma sa yu may def omelette dina def un peu de lait nga xamanteni day tax mu oyof mais aussi day yokku richesse bi tamit ci lek bi donc voilà ñu def tamit li nga xamni c'est optionnel muy touti kani soxla mako pour safay mais couleur bi ni muy def ci omelette bi lool la soxla bismillah voilà gis nga ku bugul kani na nga omettre partie bi donc ñu daldi ñew
bâti soxla wuñu four dañuy bâti ni rek juste ba nga xamné di nga ko mëna soti dal voilà gis nga légui ma ñeu def aussi un peu de sel xorom bi duma def lu bari parce que damay def fromage parmesan té mom da fay xawa saf xorom aussi yenen ton bi tamit amna selam ba paré té comme dañ ko si enfouré bismillah donc dañuy def touti rek lo xamanteni dina tax ki bi am goût nani voilà donc nani ni la koy dama koy jël gis nga fim nek ni nima bëgg mu mel doyna donc baxna ni dam koy tek à côté da di ñew commencer défar suñu assembler suñu ki restant ingrédients inshallah. Voilà, li ngeen gis fi ma def moy dama jël sama papier sulfurisé, ma daldi jël touti diw def ko ci souf, daldi jël papier bi tek ko ci kawam ni. Lolu c'est juste pour que nga xamanteni papier bi du nek di bouger yoy non suy togg. Gis ngeen ko sumay défar ay gâteau ak yoy, damay am tendance diko def. Donc lolu lañuy daldi ñew fim nek ni, daldi jouer ci lolu. Légui dañuy daldi ñew sula nexé ki nga xamné amul papier sulfurisé par exemple mom day jël affaire yi dadi saturer plateau bi ak diw bu bare pas bu bare sax lo xamanteni dal du ki du collé dal donc man légui juste pour me rassurer li wonon na len ko ci benen ki balé ma défarone damay jël touti dama yoré ni huile d'olive dama koy def rek ci yef yi nga xamanteni daf may leer ni suma koy décoller dara du collé dara du def len donc légui ma dal di jël nak fim nek ni li nga xamanteni mom moy suñu ki courgette yi ku nek yow ya xol nokoy téggé noko sentiré rek défé ko nonu man dama koy ñew def ko ay ranger inshallah la gis nga damay jël courgette yi ma tek ma fexé par exemple gis nga bi dafa xawa ñaka nivelé voilà ma jël ko rek tek gis nga dañuy def suñu ay ranger ku nek nu la neex man ni la ko sentiré ni la koy défé donc may alterner quoi mun na def sax ñaar vert ñaar jaune gis ngeen gis na ci internet bi ci bopom ku ci défar bu yap aussi té bobu tamit dafa neex lol dama faté touram quoi mais gis na ko tamit neex na torop sax bobu voilà gis nga donc ñu xol yu xawa yem yi ñu téggé ko fi mom aussi même chose lay def 2 voilà gis nga donc ku né rek yow yaay xol voilà gis nga ni attends ma def ni voilà gis nga dafa sakkan ben courgette la jël bu si nek ben la jël moma defal tranche yi yep té après day dess dina len won li nga xamanteni mo dess donc li ni di nga si mëna def lo xamanteni xalé yi di nga len mëna lek lo ak mag yi nga xamanteni sa dañuy bañ lek légui dinañ ko lek da fay neex duñu wax dara duñu xam len donc dinañ jël sen lepp li nga xamanteni soxlo nañ ko comme vitamine ak ay minéraux ak yépp li nga xamni soxla nañ ko pour journée bi nga xamni do fa nek di xex wala di kaas pour ñu lek ko dedet yow defaral bam baax rek lu la neex ngay def ci biir damay def aussi bi nga xamni da fay am poisson fumé mais bobu kok mom je vous le recommande vivement la lay wax ni neex go xamanteni ha soko defare mom be bo nga préparer xamni di nga defar lu bare parce que du dess la lay wax machallah bobu mom wo ñu mel jéggina dayo voilà damay nek di jema tan ni xol yi nga xamni ñoy xawa tolo tuti épaisseur ak yoy lol lay wër ni motax mais xawa yéxa tek voilà donc mi ngi ni yi nga xamni dañu xawa diji tuti dañu xawa ki gis nga fi ni comme awma yu ndaw yu doy ni donc damay jël yi nga xamanteni gis nga fi lañuy ñëwé nak hendi yi nga xamni dañ doon dag nonu
té duñu yegg yoy lay jël yeggalé ko ci robot yi ni donc mu nekk lu optionnel soko amul mën nga jël lum bi ni dal di koy dag lo xamné dina mëna xaj fi xoma ndax yeen nga gis bu baax voilà donc mu ngi ni nim doy ni baxna pour man gis nga dess na lu bare donc ce qui veut dire que so amé genn wala sax mën na la ko défar wala courgette bu ndaw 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 selon bon je dois dire selon yeen li ngeen di ki li ngeen di défar donc ma ñew dal di assaisonner rapidement si kaw ni pour ñom tam ñu xawa am goût voilà def un peu de poivre ku mu neex mën nga dag beurre par exemple def ko fi wala su la nexé avant ngay def courgette yi sax nga sauter kok yoyu mais lool yep da fay jël temps ma ngi préchauffer sama four 180 degrés moy environ 375 degrés Fahrenheit pour ñun donc mi ngi nonu légui dañuy dal di ñew xara waxon na dina def fromage damay def fi touti fromage bismillah gis nga donc côté bi fromage yek yoy c'est optionnel ku bugu rek bu ko def donc ma dal di indi sama parmesan bi aussi def ko ci man daf may lèr ni suma ci défé fromage bi ak luma len munti tadjal danañ ko lek mi ngi ni donc voilà ni rek lañuy jël dal di mélanger yépp rek sorti ko ci kawam inshallah voilà gis nga tay ji bu fekkone par exemple defuma ci thon mën na jël ay ki jalapeño moy kaane yu verte yu non ma dag ko def ko ci donc dañuy dal di ñew sorti ko ndank comme ça duñu tache liguey bi ñi defoon ni yépp gis nga nga jarul nen bu bari donc bo defé ni rek mourol la ki rek sa affaire bah voilà mu ngi ni légui dañ koy dem dougal quelque chose comme ay 10 à 15 minutes ça dépend si ce four su fekké ce four dafa xawa yéx touti peut-être dina la démal ay 20 à 25 minutes quoi mais man 10 minutes rek warna mëna paré si sama four donc lolou lañuy def après ñew inshallah da di len di won voilà gis ngeen nen yi paré na donc ni lay mel bu len tit bu len def dara donc fim nek ni dañ koy dal di jël eubatiko donc fi ni ci ginnaw fi moy nara nek bir bi fi nek biti donc pour lolu mom do inquiéter wu da ngay dal di jël nen yi wacce ko ni donc dal di jël so amé benen papier sulfurisé wala alu mën nga ko def mais xaarama xol ba xam dina ko mëna tante fi sans pour autant yaxoko voilà ma gawantou rek touti gis nga xawna ko ki touti mais bon c'est pas grave gis nga ni dama ko depp voilà tek ko ni gis nga li dag ni c'est pas grave parce que lolu après dinañ ci ñew donc légui à ce niveau si ngay def lula neex nak fim nek ni donc li dang koy traiter comme si da nga yoré won tortilla wala lenn ben yeuf bi nga xamni bëggon na len ko wax aussi moy bu ngeen di def nen bu len def nen bu bari parce que boko defé day deul su deulé do ko mëna lem quoi donc nen bi bu mu bari bo defé nen di gis ki si bopam ñuy feñ mu tuddu courgette yek yoyu lolu lu bax la quoi nga xamni dang koy ragné bu bax lolu baxna mais su fekké mënoko ragné différencier rek mënoko gis rek ça veut dire que li nga def ci nen dafa bari donc budu lolu bu paré day deul da fay muju melni comme soufflé quoi donc lolu ñu bayyi ci touti xel wa man ara buma def ak gum lepp voilà man ni may démé ni c'est optionnel ku nek xolal nan nga bëgg jital su la nexé da ngay def li dal di jël après ki bi da ngay def sa ingrédients bo paré dal di def fromage mais comme man dama xawa yoré fromage lu xawa takku motax mané bon mën na permettre am liberté wu def li bismillah donc ki bi tamit ñu bayyi xel buñ ko farce bam deul tamit bari yoy yo xamni do ko parce que toujours da ngay calculer walé ci lem bi donc damay bayyi touti pour lo xamni mom lay tejé quoi farce bi du fa yegg damay bayyi touti ci rebord bi voilà ki yoré won ki nga xamni dafa def par exemple poisson fumé yi moy saumon fumé yek yoyu wala kong yek yoyu donc day jël affaire yi fejet ko bu boba man ni me koy défaré dama koy fejet
duma ko togg dama koy fejet daldi jël whisko si ni après dag sama ay soble tamit def ko ci kawam ni daldi def sama ay assaisonnement ak affaire yoy donc duma togg sax bobu duma dem ci gaz bi du tout lepp fi la koy def daldi jël rek rouler la lay wax ni tek mo gëna gaaw mais mo dakk la la wax ni à part bouton bi tamit neexna torop sax torop légi nak ñi nga xamni ñom ay affaire jeune yoy non neexulen ñom mën nañ ko substituer par ginar yap yow yaay xol lu la neex même ay saucisson yo dagaté ba paré tu vois defar ko ba mu nice dag ko def ko ay ki range ni wala dagaté ko ay cube yu sew pour mu mëna sakkan yoy yep day dem voilà donc ma daal di jël sama restant bismillah gis nga tek ni fromage bi sou amé lu aw ni ci rebord bi lolou c'est pas grave parce que après day agir comme qui comme col gis nga mom mën na déborder fi touti parce que moy nek après col bi li collé affaire yi xam nga buy sey rek muy collé di japanté mangok di waxal rek kan moko du lek consistant amna lepp li nga soxla lo xamné dina la té ci journée bi toute la journée donc mi ngi nonou calcium yang si yepp ngi si dal omega 3 hein ah repas complet voilà légui nak man damay jël par papier bi moma may dimbali lem comme bamay défar sushi rek nima ko don lemé non lol lay def donc ñu dal di ñew commencer lem inshallah bismillah donc mi ngi ni lo gis muy déborder ka di def affaire yow bu faal bu ko faalé donc gis nga ki bi rek lay jël suma jëlé ni lem bay ara ma xëccat gis nga ma jëlat papier bi duma ko lemandok mom quoi mom daf may propulser daf may dimbali pour may mëna tourner affaire yi sans yakaté ko gis nga légui ñu ñëwaat encore voilà gis nga japp ko ni défar ko ba mu nice gis nga nu mel ni su amé lu génn nga ñoxat ko ci bir ci el yi gis nga té lolu fromage bi kessé moy def lolu man ça ne me dérange pas du tout voilà gis nga ni légui ni mel ni dama koy jël tégat ko ci kaw ci bir four bi donc dama ko yokkat touti rek comme juste nga xamné damay def juste pour seyil fromage bi quelque chose comme 5 à 10 minutes dama ko def 450 degrés mi ngi nonu légi nak dang koy bañé di bouger yu baré yoy bala mu yakh sa loxo donc mi ngi ni li lay jël mu dimbalé ma comme support dama bëgg pousse ko ci digg bi voilà gis nga comme ni nim def ni baxna légi bu féké ni par exemple gis nga ni xaw nga ko déranger touti ngay défarat ni rek gis nga comme même concept que sushi là nga da di jël yëkëti transvaser gis nga jeexna tak excellent lay bañ ni rek voilà donc ñu duggal ko ci bir pour ay 5 à 10 minutes juste pour affaire yi nek ci bir tang mais aussi fromage bi sey après ñu génné wat ko inshallah voilà gis ngeen suñu ki bi paré na donc mu ngi ni dañ koy dal di jël tek fi donc nga bay touti rek mu xawa sedd touti rek après nga doora commencer dag bi nak yo yaay xol noko sentiré nga défé ko fexel ba sa paka ñaw rek donc mu ngi ni man damay dal di ñew commencer ma xol def bismillah voilà gis nga buma dagué ni pompe comme ça duma takal benen côté bi gis nga yo yaay xor rek no bëgg mu doy solo nexé nga def ko ay angle mais dama koy def rek nu simple ni tay rafet na neex na té présentable na aussi lolou mo ci neex voilà
Donc ni lañuy def dal di ñew tek ko comme ça ñu ñow won len ñun nuñ koy tajé inshallah kon nak mbokk julli ci mbokk talibé ak képp ki nga xamné rek yow yaay safo berndé sen émission mi ngi won ni ñu indi lon len tay mu nekk nak li nga xamanteni dañu def ton dal di koy bolé ak aussi ak suñu omelette donc bu nekk une pierre deux coups ñaar képp ki nga xamné bëgg nga omelette sa ki yeengi ni sa bossa ngi ni so féké ni aussi da nga bëgg ton mi ngi non yow dal tan sa bu la neex la donc mu ngi ni jarta bolé mburu jarta bolé dara mais ku mu neex nak mën nga ko def nak mën nga ci def mburu ak yoy non neex na ni kessé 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 bo ci défé sa salade day dem nga dal di ci def aussi bolé ko ak spaghetti day dem aussi yow dal yaay xol lula neex nga bolé ko ak mom tay nak émission bi jox nañ ko rek ci képp ki nga xamné rek yow yaay safo chez Bilo plus particulièrement les grandes dames de chez Bilo di jël ci ñooñu dal di ci jox ci sama doom yi tay muy Assou Ndiaye di ci jox Aïcha Seck ak aussi Mambu Solo di jox aussi Tiaba Samba di jox tamit recette bi sama sister Rama Lee di ko jox aussi sister Colline Wade de Mariam Gueye sister Maria 221 di ko jox aussi Ndey Aram Diakhaté ñu ngi la koy jox doomu Ndey Afsa ñu ngi la koy jox aussi ak Latifa wa Tim Maroc ñu ngi leen koy jox yeen mom duñ leen fatte ben yoon machallah machallah contane nañ ci yeen de ak sister Madina Ball ñu ngi la koy jox Khadi Niaw jox nañ la ko aussi Ramata Dia ñu ngi la koy may Yakhara Ndiaye may nañ leen ko donc tay ji ñoñu dañu may recette bi di wax ni j'espère que di ngeen ko essayer te dina leen neex comme ñun à chaque fois buñ ko défaré rek num ñuy nexé di leen wax ni bu leen fatte di partager vidéo yi mais aussi di ko aimer su fekké ni amna kuy sétanté abonné wu mu abonné bu ko défé mu daldi appuyer cloche bi comme ça luñu munti duggal rek dina ko notifier di len jox dig dajé benen ak benen xétu ndogu di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah